ren itam bés bi ni nga xam ne noonu lañ ko defee woon daaw tudde woon que Cheikh Mouhamadul Moustapha moom Cheikhul Khadim lépp ci ndigalu Serigne Mamour Mbacke ren ji itam rakkam ja doonoon genn wàllam doonoon léppam Cheikh Mamad Fadal moom Cheikhul Khadim moom lañ tudde bés bi Serigne bi mu ñëwee itam Serigne Mouhamadou Lamine Baara sëñ Alaaji Baara Mbacke moom Cheikh Mamad Fadal moom it yebal fi délégation bu am solo boo xam ni Serigne Chérif Mbacke moo ko jiite ànd ak Serigne Mbacke ak sëñ Abdourahmane ak Baye Cheikh Awa Balla mi nga xam ni moom it mësta mën nañu wax ni mësta manqué bésuk Serigne Touba bi fii ci Touba Italie waaye ren nag mu teewaat itam ci ndigalu ki nga xam ni moo di Cheikh Mouhamadou Lamine ibnu Cheikh Mamad Fadal sëñ bi ñëw noonu ci bërëb bi nga xam ni bërëb bu barkeelu la mën nañu wax ni bërëb gënu ko fii ci Touba Italie ndax kër goo xam ni Serigne Touba ka moom ki ñu ko digaloon góor yàlla Cheikh Mamadou Moutada daan fi nekk di jaamu yàlla mën nañu wax ni am na ci téeram yoo xam ni fi mu nekk laalaatoon ko noonu lañ ko fa bàyyee kon mën nañu wax ni bërëb bi bokk na ci bërëb yi gën bu dul bi gën ci Italie bokk na ci bërëb yi gën ci Italie ngir li nga xam ni moo taxoon ñu wut ko ak li nga xam ni góor yàlla googu doon nag fi def te boobaak léegi itam ku fi ñëw ci njaboot Cheikhul Khadim gi doo fi def lu dul loolu Serigne Mamour Mbacke itam di ko wormaal saa su nekk mbokk taal bi yëpp itam di ko roy ci loolu kon ci bërëb bii la nekk bi mu waxtaaneek mbokk yi rawaate na waa bureau jamia bi ñu dégtalaat leen tuuti ci xasida yi nga xam ne moom lañ ko doon teeroo fii ci biir kër gi buñ ci jógee nag daal di sóoboog yéen ci programme 8 juin bi أهلا وسهلا وترحيبا بلا حداد يا خير ضيف الأتى بالبشر والمداد أهلا وسهلا وترحيبا بلا حداد bi nga xamee ni nag Serigne Mamor yegg si na ngeen gis jëwriñ yi nga xam ni ziar nañ ko ci biir néegu barkeelu boobu nga xam ni fi la góor yàlla Cheikh Mamadou Moutala ni leen ko doon waxee léegi rek kuréelu Mawlid gi ñin ko gunge woon ba mu dugg noonu lañ ko dalalee itam biir bu gàtt rek ngeen gis noonu ñuy ziar Serigne Mamour Mbacke ci biir kër gi li fi nekkoon ci ay mbokk taalibe ñoom ñëpp ziyaare ba defee bu nu barkeeloo ci ziyaar bi nga xam ni bés bu nekk li nga xam ne noonu la ko waajuram wu tedd wa daan defee ñi am yéene ñëw gis ko yëpp ñëw jàkkaarloog moom xam ngeen ne bu jëkk nii ñuy joxe Serigne Mamour Mbacke noonu la daan joxe loxo Cheikh Mamadou Mourtada looloo tax itam Serigne Mamour di mottali yéene mbokk taalibe yi mottali yéene itam ci ñoom buñ ci jógee nag war a sóoboog yéen ci bés bi nga xam ni mooy bésu 8 juin bi ànd ak ba tey kuréelu Mawlud Touba Brescia ci xasde yi waaye nag di leen wan nii Pontevico commune bi nga xam ni ñoo am tawféexu jagleel bés sunu yaakaar tey ak ëllëg Cheikhul Khadim ngeen gis seen autorité yi nu am yëpp ñëw ren li ci gën a yéeme sax mooy mën nañu wax ni fonk gin ko fonk ren dafa yokk ni leen ko doon waxee sànq nii ñuy fàttalikoo fukkeeli atu kër Cheikhul Khadim bi fii ci Touba Pontevico
ñoom it ren bés bi nga xam ne ñu ngi ci juróom-ñetteeli at mi fexe nañu ba koo xam ni député la ci assemblée nationale bu Italie te xam ngeen ni fii ab député am na fi doole lool ndax régime parlementaire moom moo am fii ci Italie du waa réew mi ñooy fal njiitu réew mi waaye député yi seen bopp ñoo koy fal liy doxal lépp itam li ci ëpp ci assemblée bi lay amee kon député boo xam ni ñëw na teew ci 8 juin ganeen dolliku la ci liggéey bi kon ngeen gis noonu image yooyu ci buntu commune bi ba ni ñuy duggee ci biir daal di sóoboo ak yéen nag balaa yàgg incha allah ci waxtaan bi nga xam ni amoon na fa. di ngeen gisee autorité yi nga xam ni ñoo ŋànk dëkk bi administration dëkk bi tàmbalee ko ci premier magistrat bi di maire Pontevico ak gan gu mag gi nga xam ni it am nañ ko ren muy député ci assemblée nationale bu Italie maire bi mooy nuyonteeg sëñ bi noonu ki nga xam ni mooy yilif itam ñii gendarme yi fii ci daal ñu koy wax carabinieri yi moom it nuyoog noonu Serigne Mamor Mbacké gis ngeen itam Serigne bi feggoog ki nga xam ni son excellence Cheikh Sadibou Fall di ambassadeur Sénégal ci réewum Italie ñu ànd noonu nag yéeg ci biir commune bi nga xam ni mooy mairie bu Pontevico gi nga xam ni dëkk bu ndaw la ci goxu Brescia yi waaye tey jii dëkk bu mag la ci lislaam dëkk bu mag la ci yoonu Cheikhul Khadim te yoonu Cheikhul Khadim mooy lislaam